asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax waaw man la docteur Mouhamed Diagne man maay médecin chef au centre de santé secondaire bu Mbacke Kadior waaw comme ni ngeen ko xamee Mbacke Kadior administrativement mi ngi bokk ci région de Louga département de Kébémer district de Darou Mousti. waaw Mbacke Kadior nag particularité bi mu am mooy situation géographique am mooy fi mu féete ci région bi maanaam ci soowu région bi la nekk ci extrême soow bi frontalier ak région wu Thiès frontalier ak région wu Diourbel donc fu mu nekk def stratégique ci côté géographie aussi côté histoire waaw ñit ñi ñoom ko gën a xam Mbacke Kadior lu muy représenté ci yoonu murit donc loolu dafa war a tax ba centre de santé ma structure sanitaire bi nekk Mbacke Kadior ñu gën ko war a mën a dooleel mu jëm kanam ndaxte structure bi yaatu na waaye bëri na yu fi manqué yoo xam ni war na fi am te amu fi wala am yoo xam ni am na fi te ni muy doxee waroon na raw foofu. waaw bu ñu ci njëkk ci loolu ci suñuy soxla li nga xam ni bu fi amoon dina baax muy Mbacke Kadior centre de santé bi benn médecin moo fi am muy man donc loolu rek gàllankoor la bu mag parce que benn nit nekk médecin ci centre de santé loolu dafa metti waaw bu ñu mënoon jàppale indil ñu beneen médecin wala yeneen ñaari médecin loolu au moins dinañu alléger tuuti liggéey bi te dina gën a ñoŋal liggéey bi aussi am na ay infirmiers am na ay sages-femmes waaw waaye personnel yooyu daanaka ñoom ñëpp ay personnel communautaire lañ du contrat ministère du recrutement fonction publique bu ñu sañoon ñu jàppale ñu ci même ñun en tant que médecin sax bëgg nañ aussi ñu dugal ñu fonction publique waaw ginnaaw affaire personnel bi ci personnel bi ba léegi am nañ cabinet dentaire mais amuñu dentiste boo xam dafay nekk tout le temps pour mën a wéyal liggéey boobu. am nañ ay matériel laboratoire mais amuñu laboratoire ci boppam donc dinañ fi def ay analyse mais dañu àbb benn salle ci maternité moom la ñuy utiliser comme laboratoire te bu ñu sañoon nag. centre de santé bi am laboratoire bu tax ñu naan laboratoire analyse yi ñu bëgg di fa def yëpp ñu ko ciy def waaw ginnaaw laboratoire bi rajo bi am na fi ñi ngi koy def waaye amuñu technicien rajo boo xam ni mooy bu qualifié boo xam ni mooy réaliser rajo yi donc bu ñu sañoon aussi ñu indil ñu benn technicien rajo au moins mu ñuy suivre loolu waaw loolu mooy ci côté personnel bi ci côté matériel bi am nañ aussi yoo xam ni ba ñu ñëwee ba léegi commencé nañ ko fi indi même ci wàllu laboratoire bi am na yoo xam ne daanuñu ko fi def léegi ñu ngi ko fiy def waaw waaye ba léegi des na ci loolu bokk na ci ionogramme machine bi ñuy defee ionogramme sanguin bokk na ci machine ECG te façon yooyu buñ ko amee dinañ mën a apporter yeneen médecins yi nga xam ni xamante ne ak ñoom te soriwuñ fii ñii ñi ngi Touba ñii ñi ngi Diourbel dinañ mën di ñëw di def ay prestations ci structure bi nga xam ni nit ñi nekk Mbacke Kadior ak li ko wër comme ni ma ko waxee woon sànq am ñoo xam ne dañuy jógee Cilmaxa fii la ñuy fajoo am ñuy jógee Sagate fii la ñuy fajoo ak tund bi yëpp ñu bëri fii la ñuy faju see ñooñu dinañ leen épargner déplacement yi ba Ngaye Mékhé ñi dinañ épargner déplacement yi ba Touba ainsi de suite. donc ginnaaw loolu aussi structure bi amul voiture de liaison mooy oto bi nga xam ni soxla yi structure bi war a dox yëpp fii ak district wala fii ak région moo ñu koy yombalal amuñu ko bu ñu sañoon aussi njaboot gi jàppale ñu ci. ambulance aussi am nañ ci ambulance waaye ambulance bi daanaka dafa màgget ba fi sëñ Sidi Muxtaar nekkee la woon ba léegi instant yi ambulance boobu màgget na bu ñu mënoon jàppale ñu am ambulance bu bees loolu aussi dina doon tawfeex ci structure bi. ginnaaw loolu aussi matériel de bureau yi maanaam imprimante
benn imprimante moo fi am moom tamit yàgg na imprimante bu màgget la bu ñu sañoon am ci ñett nga xam ni place bu nekk dina am imprimante am indépendant. ay ordinateur itam soxla nañ ko waaye aussi soxla nañ ay lits d'hospitalisation yu baax parce que yi fi nekk yëpp depuis ba ñu ubbee structure bi la te daanaka màgget nañ donc appel boobu daal ñu ngi koy lancé bëgg-bëgg bi ñu am ci structure bi te bind nañ ko ci këyit partagé nañ ko ak kilifa yi. waaw ci wàllu médicament yi waaw bëggoon naa indi leeral rek léegi moom alhamdulilah comme na woon rek moo continuer ba léegi maanaam suñuy médicament ñu ngi koy jëlijee directement pharmacie régionale d'approvisionnement Louga donc côté boobu ñu ngi ciy sant bu baax kilifa yi nga xam ni taxaw nañ ci ba ñuy mën a am possibilité boobu ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah